jotté di nuyo nuyo bu ñu tebe suñu xol jëmele ko ci wa dëkk bi yépp ko jaarale ci chef de village di rafetlu ay cadeaum di am mbégte di ko fi gis parce que cadeau moom dañ koo miinoon lu yàgg parce que ñun ñii bokk nañ ci ñu ubbi université Gaston Berge Sanar 1 lañ bokk maa ngi fii gis kanam yu ma miin lool mu nekk mbégte si man suñu doyen bi ñoom Ida ak professeur Diop Oumar Diop professeur Sall vraiment sama xol sedd na bi ma leen gisee fii sama xol sedd na bi ma fi gisee ancien président conseil rural bu Gandon mu bokkoon ci maire yi ñu daan cité comme référence ci wàllu farlu di gis aussi yeneen collaborateur ñoom Momadou Diop ñëpp ñu ngi fi di jël suñu nuyo aussi di ko teg ci loxo madame le maire madame le maire moom li ñu boole dafa bari ba may tàmbalee liggéey ARD boobu ñu ngi nekkoon conseil régional conseil régional de référence boobu moom dafa bokkoon ci ñi nga xamante ni moom lañ daan wax jigéen du mën góor bu ñu nee jigéen du mën góor du ci ay xuloo mais ci jongante ci argument ak xam-xam mu nekkoon li nga xamante ne côté nawal trop donc bu ñu ñëwee fi bokk moom jotaay bi dañ ciy kontaan ñu ngi nuyu tamit équipe bi mu àndal yëpp monsieur Khalilou Ba ak yow maire ci taxawaay bu rafet bi mu am ci commune bi daanaka madame le maire sax xam naa mën na maa mere ndax bariwul lu may jël sama téléphone di ko woo ndax xam charge yi tegu ci loosam ak aussi xam ki nga xamante ni moom la wóor ni mu matee liñ ko dénk moo tax si suñu liggéey dañuy yam rek ci Khalilou Ba pour liggéey dox àggale liggéey ñi ngi nuyu également ñi nga xamante ni nag ñoo waral jotaay bi Fatou Adja Fatou maa ngi lay ziar bu baax parce que bibliothèque ba ñi ma daan beral loxo moom mi ci la tey ni ma doon tey moom daf ci contribué bu baax a baax a baax donc maa ngi am fierté di ko gis ci ginnaaw madame le maire ak Adja madame Diakhaté donc ñi nuyu monsieur Kim monsieur Anne plutôt parce que Kim ki ko fi Kim fi wutu mooy Kim la tudoon Kim aussi nekk collaborateur bu amoon pas-pas ci liggéey bi donc ñu ngi koy ñaanal di ko féliciter ci liggéey bu rafet bi mu fi bàyyi ba Anne ñëw mën koo eggale di nuyu madame Thiaw moom ci farloom ak lépp ñoom nag ñoom ñoo sàkku sama jël kàddu ci jataay bu mel nii parce que coopération coréenne dafa am révolution bi nga xamante ni daf ko réussir révolution boobu ñoom ñu yéene ni Sénégal kenn gënu ko placé pour mën a réussir la même révolution bu ñu wax révolution mooy adduna dafa am lu muy doxe gis nga jafe-jafe yi ñuy dund fii ci suñu gox yi Corée du Sud bi ñuy jël indépendance ñoom ñoo ñu gënoon a nekk ci ay jafe-jafe Sénégal moo leen rawoon bu ci lu bare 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 ci wàllu ñàkk jàng Sénégal moo leen rawoon ci jàng Sénégal moo leen rawoon ci wàllu fo moo leen rawoon ci wàllu ay jumtukaay fànn boo laal rek Sénégal boo jiitu woon waaye yàlla baaxee na ñu am njiit bu ñëw ni dafay comme ni Barack Obama waxoon yees wi kan maanaam waaw mën na nekk parce que fa nga xamante ne ni développement am na fa ñu leen di cité comme référence ay nit yu yore seen i nopp yore seen xel yore seen tànk ñoo ko def
ñooñu fiñu juddoo ñoom foofu la ñuy juddoo. Li leen yàlla jox moom lañ ñu jox, te léeg-léeg sax yenn fànn ñu am lu ëpp ñoom la ñu am. Boo xoolee kore ni mu bindoo, bépp jumtukaay boo fa war a taxawal bu doon jar 100,000 fii ci Sénégal, foofu dina fa jar 90,000 wala 10,000. Kon ñoom ñoo ñu ëpp ay contraintes. Mais terewul président boobu ba mu jéem décidé daal di taxawal li ñuy tuddee révolution des mentalités, foofu la technique yi. Parce que daf ni liy tax ñu jëm kanam nekkul taxawaay bi nga xamante ni da ngay tàllal loxo yaakaar lépp rek ni dañ na ko war a indi. Mu ni kon dañoo war a compté ci ñun suñu ay force, dañoo war a compté ci ñun suñu doole, dañoo war a compté ci ñun suñu ay doom. Foofu la ñuy sukkandikoo seen révolution. Mu ne révolution boobu bu mu ne antu mu ne bu jógewul ci base bi ci milieu rural bi, parce que ñoom ñoo gënoon nu ndóol. Moom jàppoon na ni ci milieu rural bi la waroon a dépassé pour mën a law, parce que village yëpp bu ci nekk bu moomee boppam ca la mu soxla aajo woogu ci dund ci jumtukaay yu muy fajoo ak yeneen ak yeneen. Boo ko dajalee réew mi yëpp fay jëm kanam. Donc loolu moom moo tax Corée du Sud daal di taxawal loolu muy wax esprit Saint-Mar wala Koundom. Te loolu nag li ko ko may mu ni dëkk boo nekk fu mu bëgg a dem mu war faa mën a egg il faut mu am ay njiit yu ko mat. Ñu ni kon il faut ñu tàggat xool ban leadership, maanaam suñu njiit ban façon doxalin la ñu war a doxale buy tax ñu mën a dem fi ñu bëgg. Moom ni mu ko appliqué dafa nekk méthode bu terrater. Dafa jël village bu ci nekk ñëpp 30 et quelques mille village, ku ci nekk mu jël même mimbal même dotation jox leen juróom ñetti 100,000 saako ciment. Dafa jël rek jox leen laaju leen dara, ne leen dañ leen koo jox yéen a xam na lu leen ciy def. Bi ñu leen joxee ciment bi am na ci village yi nga xamante ni ciment bi dañ koo bàyyi foofu ci digg pencima mu taw donc jaruñul kenn dara finalement. Am na ci ñi nga xamante ni dañoo toog waxtaan gis ni seen ay kër yi ni mu bindoo dafa màggat, yoon yi baaxul, léeg-léeg bu ñu bëggee génne seen ay jiw seen récolte dañuy am jafe-jafe pour oto ñëw dugg fa. Ñu waxtaan seen biir ne kon dañuy yaatal seen yoon. Am na ñi nga xamante ni dañ ni comme affaire ñoo ko moom nañ ko séddoo ku ci nekk yóbbu sa kër et cetera. Bi mu defee ak mu ne kon nañu natt ku ci nekk lan nga def ci liñ la joxoon. Biñ nattee ñu gis ni genn wàllu village genn wàllu village liñ leen joxoon am na ci ñi nga xamante ni sax chef de village ba ak ña sëstu moom dañoo séddoo mbir ma ci yemale ko seen biir. Kon xam ngeen ne loolu jikko la bi nga xamante ni Sénégal rek la am, amoon na Corée. Waaye bi ñu defee loolu daal di def natt bi ñu gis ne am na 90,000 yi ci 30,000 yi am na ci 20,000 village yi nga xamante ni jot nañoo jël loolu ñu leen jox waxtaane ko ci seen biir ba taxawal ci li nga xamante ni njëriñu askan wàllu.